Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.
mu ànd ak rakkam yu baax yii ñoo ngi ñu ànd ak seen rakk yu baax yii
Mbacke Fall monsieur Moustapha Fall ñu jël seen kaddu di jóge ci ko baax ki jébbal ko ndax dañ ko cee wóolu sëriñ bi naa ko jot ay kàddoo sëriñ Saliou nee na mooy rakkam yu baax yii nee sëñ Amdi Khady Fall nee na moom day wane yoon rek yoon mi muy wane nag mooy yoon yi seen maam xàllan muy maam si Ibrahima Fall Babou Mouridina te ne yoon woowu yi mu xàllan seen waajur yu baax yi moom lañ doon wane ba bàyyi ko nee na magam yu baax yi fi jaaral yoon wi muy wane moom lañu doon wane yoon wi nag sëriñ Amdi Khady Fall nee na ña ko doon xal nañu ko ba noppi nee na ñun day jaar ci jàll dong moo la ci defe bi ñuy xal yoon wi nag xalal nañ ko ak ñetti mbir sëriñ Amdi Khady Fall nee na yoon wi jub na xoj leer na nañ sës na rëkk ka yàlla sëriñ Amdi Khady Fall nee na ku réer da ngaa jàpp ku yëggul da nga suubu te doxoo te ni wónnee ni te ku ngeen ci yoon wi te jàddu leen toogu leen kon mi ngi joxe ak cant ak ngërëm seen mag jo baax la sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor ne kon nag kenn waxul dëkku Baye Fall bàyyi góor nee na yoonu Baye Fall lañu wax nee na aw yoon nag ñii dox rek ñoo ko bokk ku doxul bokku ja sëñ Amdi Khady Fall nii ne mi ngi seede ni yéen a ngi dox seen mag jo baax nga sëriñ Mamadou Aminata Fall ni kii dafa taxaw temm guddeeg bëccëg bëgg a fal kii tëdd di nelaw bëgg a fal bala ñuy yee ki tëdd di nelaw di ko fal nag dañuy fal ki taxaw temm guddeeg bëccëg bëgg a fal ba noppi doo ko seet nu ñuy def ki tëdd di nelaw te nee na ki taxaw temm guddeeg bëccëg sëñ Modou Aminata nee bëgg a fal ba noppi bu ñu ko faloo ba noppi saa bu sonnee ñàkk pare gi sëñ Amdi Khady Fall nee na yëg na ni du ngeen sonn du ngeen tàyyi du ngeen doqi kon yoon waa ngoo mi ngi sant mi ngi gërëm mi ngi ñaan ab xolam seet na ci moom am xelam dal na ci yéen kon nag nun dongo yi nun dongo yi nun taalibe yi nun murit yi suñu xel war naa dal suñu xol war naa seet beno ajee ci ñoo xamante ni ñii wóor nañu ni yegg nañu ndax Cheikh Fall ñi nga xamante ni ko yegg ba xam ne na yegg nañu te seen maam moo waxal nii fa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi ak in fasal ko aji ci ko yegg da nga yegg waaye ko aji ci ko yëggul doo yegg ndax ko yëggu mu te yeggale kon nan dalal suñu xel ni ñii aji ci ñoom kii seede ak yegg nee na yegg nañu kon alhamdulilahi rabbil alamin ko lu diglu ko baax sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Mbacke Fall mi yor kàddu sëriñ Saliou Fall mii ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah. nee na li mu bëgg a wax lépp wax naa ko. nee na xanaa kay li mu ci bëgg a doole tuuti. moo di tuuti yaa ngi ñëw. yal na ci yàlla yóbbu ak jàmm. te defal ak wér. ak xéewal. ba yi jàll yëpp. bii ñëw gën koo koy. bii ñëw gën koo koy fop. am na yaakaar la. te it am nañ ci yaakaar. ndax ki ñu koy liggéeyal mi ngi lay gis. li ñu ko liggéeyal moo na ko jox. te it li ñu koy liggéeyal moo na ko jox. te xam ne bi ñu ko joxee noonu koy delloo ci moom. te xam na ne it bi mu la ko joxee nu koy delloo ci moom. kon ñu koy soññewaat bu baax a baax. kon it nu ngi koy soññewaat bu baax. ci ndigalu sëriñ bi. ci ndigalu sëriñ bi. li ñu la wax nag muy mbiri fur wi. nee li ñu wax nag muy mbiri fur wi. nga xam ne moo ñam ñoo daa ànd. nga xam ne moo ñam di ñoo daa ànd. ku ko mën na ko indi. nee na ku ko mën na ko indi. ndax day tax mu gën a baax rek. ndax day tax mu gën a baax rek. ndax sëriñ bi moom. ndax sëriñ bi moom. li mu fekk. li mu fekk. da koy yokk. da koy yokk. ci lu baax. ci lu baax. te lépp a baax. te lépp a baax. waaye liggéey bii lu mu gën a kawe ci moom. waaye liggéey bii lu mu gën a kawe ci moom. moo ko gënal. moo ko gënal. kon fur yi laa indi. kon nag fur yi ñu doon indi. ku ko mën. ku ko mën. bu baax mu def ko baax. na ko def fu baax ci indi ko rek. fo sell. ni ko suñ bi bëggee.
mu indil ko. dana taaral liggéey bi. nee na loolu dina taaral liggéey bi. te ko jëmee itam. nee na fa lañ ko jëmee itam. am ñoo xam ne daañu ko soxla. am na yoo xam ne daañu ko soxla. daanaka moom bu ñu xewloo ji rek. ndax daanaka bu ñu xiwloo ba yeggale. yooyu dañ ko soxla. yooyu dañ ko soxla woo. ku ko mën. kon nag ku ko mën. na nga ko indi. na nga ko indi. ku mënul nag. ku ko mënul nag. nga seet la nga ci mën. nga seet la nga ca mën. nga jox ko sëñ bi rek. nee mu def ko ci liggéey bi. loolu doon bëgg a wax. sëñ Saliou. kàddu yi gàtt na rafet na. waaw sëñ Saliou nee na kàddu yi sëñ bi jot léegi gàtt na rafet na. lépp aw na yoon ni mu war a mel mel na ni. nee na lépp it aw na yoon ni mu war a mel mel na ni. xanaa di fàttali rek. nee na xanaa di fàttali rek. ni ñu koy jébbalee. ni ñu koy jébbalee. nu mu gën a rafete rek. nu mu gën a rafete rek. moo gënal sëriñ bi. moo gënal sëriñ bi. nay ànd ak dal rek. nay ànd ak dal rek. gannaaw turu yàlla wi daal. nee na daal turu yàlla wi daal. gannaaw turu yàlla wi. ginnaaw turu yàlla wi. bu ci leneen rax. ba ci leneen rax. ndax loolu du neex sëriñ bi. ndax loolu du neex sëriñ bi. li neex sëriñ bi rek. te nu li neex sëriñ bi rek. moo nu fi dajale. moo nu fi dajale. nañ góorgóorlu ci loolu. kon nañ góorgóorlu ci loolu. ni ko sëriñ bi bëggee daal. ni ko sëriñ bi bëggee daal. nañ ko fas yéene defe noonu. nañ ko fas yéene defe noonu. loolu rek moo nuy jëriñ. nee loolu rek moo nuy jëriñ. duñu fi ñëw nag. nee ñi fi ñëw nag. duñu fi ñëw nag. duñu fi ñëw nag. di sonn. di sonn. te coono ba ñuy sonn. te coono ba ñuy sonn. du doon suñu jëriñ ëllëg. du doon suñu njëriñ ëllëg. te li neex sëriñ bi kat. te li neex sëriñ bi kat. mooy li nga xam ni. mooy li nga xam ni. moo nuy jëriñ. moo nuy jëriñ. kon nañ ci góorgóorlu. kon nañ ci góorgóorlu. lu ñu ni sëriñ bi nee na. lu ñu ni sëriñ bi nee na. bëggul lii. bëggul lii. nan daw loola. nanu daw loola. lu ñu wax ni moom la sëriñ bi bëgg. lu ñu wax ni moom la sëriñ bi bëgg. nan ca nuur. nanu ca nuur. loolu rek laa amoon ci. loolu rek laa mën ci kàddu. ma ci doon jottali. yu mu ci doon jottali. te li ñu war a wax lépp. mais ndax li ñu war a wax lépp. sëñ Cheikh wax na ko. sëñ Cheikh wax na ko. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. xanaa nu ñaan rek. xanaa nu ñaan rek. ci barkeb sëriñ bi. ci barkeb sëriñ bi. yóbbu koog jàmm. yóbbu koog jàmm. amin amin nañu wax amin. Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer